ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf. ñoo ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dénk sunu bopp di leen dénk ñu sax ci ragal yàlla ñuy fàttali sunu bopp di leen fàttali ne sunu borom subhanahu wa taala moo wax yonent bi ne ko na ngay fàttaliku ndax fàttaliku lu am njariñ la moo wax ne ñiy fàttaliku mooy ñiy texe waaye ñi nga xam ne duñu fàttaliku ñooy ñi nga xam ne ñooy texee di wa yatajannabuha al ashqa allazi yasla an-nar al kubra ki nga xam ne su ëllëgee sunu borom da koy dugal ca sawara wa gën a tàng mooy ki nga xam ne day fàtte boromam te yàlla ku ko fàtte mu fàtte la ndax moo wax ne naafeq yi seen jikko mooy digle lu bon di tere lu baax ndax ñoom dañoo fàtte yàlla fàtte leen nasullaha fa nasiyahum yàlla nee na dañu maa fàtte waaye maa leen jëkk a fàtte su ëllëgee ma tàbbal leen ca sawara wa gën a xóot woo xam ne yéefar yi gëmut sax duñ fa dugg liy fàttali sunu bopp nag di ko fàttali ñëpp mooy la mu waxoon sunu borom subhanahu wa taala kero ba mu waxee ne alastu bi rabbikum qaalu bala qaalu yàlla dafa wax ne ñoom ñëpp mbindeef sama jaam yëpp nee nan kay kero ba ma leen taajee ne leen xanaa du maa leen bind ñëpp dañu ne kay ca la yàlla nag daa di sartante ak mbooleem li mu bind ñëpp kenn gënu ci yonent yi ñi mu yónni jox leen téere ak ñi mu yabal te joxu leen téere waaye mbindeefam yëpp ñi ko gëm ñëpp ak sax ñi ko weddi ñëpp ca lañ bokk kuy doomu aadama kon ñëpp ñoo daalante ne yàlla yow yaay sunu borom su ëllëgee danañ la jaamu kon ku ci génn rek yaa ci génne sa bopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne kullu mawludin yuladu ala alfitrati fa abawaahu yunassiraanihi aw yuhawidaani aw yumajjisaani nee na ku judd ku ne la jëkk ca sa xol mooy ne yàlla la moom te yàlla bokkul ak kenn say wayjur nag ak fa nga yaroo ñoo lay soppi ñii def la ay yahud ñii def la ay nasaraan ñii def la ñoo xam ne gëmuñu dara waaye xol bu ne la ci jëkk mooy yàlla kenn la kon loolu lu mat a xam la te li ñu daalante woon ak yàlla ci keroog ba mu nu bindee ba wax ne alastu bi rabbikum loola waruñu caa génn waaye sunu borom subhanahu wa taala ci yërmandeem ca la wàcce sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin li ma la yabale ci mbindeef yi mooy ne tey ku la topp soo ëllëgee taxe soo ëllëgee nag képp ku la weddi mooy ne weddi na ma te ku la weddi soo ëllëgee danaa ko tàbbal sawar yàlla wax ne yónni naa ci yéen ku bokk ci yéen waaye ku tedd ku leen sopp lool ku xeer lool ci yéen ñi ko gëm ku bari lool yërmande kon nañu ko topp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sang boobu Seydina Muhammad wax ne man yërmande la yu sama borom yàlla may mboolem mbindeef ci loolu nag ca la yàlla jële ba tey daalante ak mboolem yonent yépp ne leen am na ku muy yónni ku tudd Ahmadu yonent bu fi mas a ñëw ca la tàmbalee ci Aadama ba ci Isa xam le na ne am na kuy ñëw koo xam ne ñëpp a ko war a topp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tax na dañuy wax ne képp ku ko weddi lii man di ci diine nag su agsee moom dara wala balatu ci su ñëwee rek la mu wax loola la na ngeen ko topp ñu nekk ca loola ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw
sahabatuhu ñëw ni ko Cheikhul Khadim di waxee ne sahaba yi ñu am solo la ku tagg yonent bi te boole woo leen ci loo wax ci yonent bi day des ñu di jàmbaar ànd ak moom xeex yépp ba lislaam taxaw ñuy dox ba agsi ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi nga xam ne bis ni démb rek lañ doon fàttaliku bis bi nga xam ne tase na ci ak boroomam muy lu rëy ndax waxi sunu borom subhanahu wa taala du tuxu kullu nafsin zaiqatul mawti kullu nafsin zaiqatul mawti kuy dund rek da nga mas a faatu innaka mayitun wa innahum mayitun sangam bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko sunu borom waxoon ñoom ñi topp ci yow ñëppay faatu yow mii leen jiite it na ngay xëy faatu kon ñuy fàttali sunu bopp ne yàlla sunu borom mi fi du jóg te moo fi des kullu man alayha faanin kooku moo yeyoo ñu jaamu ko ci lu dut ñu koy bokkaale ci dara ñuy bañ nag di nax sunu bopp ndax yonent bi te moom la yàlla gën a bëgg ci mbindeef yépp loolu coobare sunu borom la mu defal ko loolu kenn mënu la àgg ci yàlla am ca dara te jaaroo ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci yonent yee ko jiitu Adam sunu maam boobu su ko Musaa di ñaan da koy wax ne ko ñaan naa la yow sunu borom nga may ma ci barkeb sayyiduna Muhammad bi sunu borom laaj ko ne ko noo ko xamee mu ne ko damaa gis teen xool ca aras fa nga bind sa tur nga bind fa turam foo bind dara saw tur fu ne bind nga faw turam ma xam ne kon kooku koo fonk la kon ñu dellu si ci kii nga xam ne moo di liggéeyaa ko nam bii di Xaadimu Rasuul te bis ne démb rek ñu doon fàttaliku génnam àddina nga xam ne ba mu amee ñeen fukki at ba mu desee ay weer ñeen fukki at booba la ko noonu lislaam yi songu téye ko lu taxoon teewuñ ko ngir nguur teewuñ ko woon ngir lenn waaye lislaam rek a taxoon ndax noonu lislaam yi benn yitte rek la ñu am mooy ne lislaam bu mu tasaaroo loolu def nañ ko ci àddina bépp ca Madina ca Makka ci réewi jullit yépp moo tax bi Cheikhul Khadim feeñee ñu song ko xam li ko tax a jóg ñu taxaw ci gàllankoor ko téye ko di ko teg ay coono jël ko yóbbu mu toog at yu yàgg-yàgg dëkk bi mu gën a fonk muy Tuubaa tegu fa tànkam xam nga loolu metti na lool yóbbu ko résidence surveillée barab bii toog fi doo fi génn ñoo ngi lay xool waaye nag ay bis bu ne na nga ñëw ci kër gouverneur nga signé wax ne yaa ngi fi kon loolu lu tiis la lu metti la waaye sëriñ bi muñ lépp te dara taxul woon lu dul lislaam kon ñun ñi nga xam ne ñooy ñunu jiitu di sang bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba mi ak Xaadimu Rasuul mi nekkoon nañ ci loolu ñun fekke woon leen lu dul lislaam lépp taxaw na kon war nañoo gën a laxasaayuwaat te jaamu yàlla wéetal sunu boroom gënal lu mën a doon te ñuy bañ di nax sunu bopp ndax inna alxalaala bayyinun wa inna alxaraama bayyinun wa baynahuma umurun mushtabihatun yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne li dagan lépp xam nees ko li araam lépp xam nees ko li dagan day dagan ba faw ku ko topp texe li araam day araam ba faw ku ko topp toskare texe di am na nag ci diggante bi yoo xam ne dees koo sib dees koo ñaawal ngir nga bañ a tabbi ci li xaraam bu dox sax ci li ñu ñaawal li ñu sib kon ñu bañee nax sunu bopp te xam ne ñooñu coono yi nu daj dara taxu lu dul rek taxaw ca kanam seytaane ca la mu waxoon ak sunu borom yàlla ne ko sujootalal aadama mu lànk ne du ko sujootal sunu borom ne ko kon de lànk nga sama ndigal danaa la tàbbal sawara mu ñaan yàlla ne ko naa dund ba keroog àddinay jeex yàlla may ko mu ne ko kon danaa tàbbal sawara képp ku bokk ci aadama di sëtam sunu borom ne ko loolu mënoo ko ndax am na jaami yu ma sàkk yu sell yoo xam ne mënuloo leen a dara kon yàlla nu yàlla boole ca
ña sunu borom sàkk nga xam ne seytaane mënul lu leen dara. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag waxoon na ne nasaraan yi xàjjalikoo nañ ci lu toll ci juróom-ñaar fukki kuréel ak benn. yahud yi xàjjalikoo nañ ci lu toll ci juróom-ñaar fukki kuréel ak ñaar waaye ñiy wax ne ay jullit lañ ñoom danañu xàjjalikoo ci lu toll ci juróom-ñaar fukki kuréel ak ñett kon jullit yi ñi ciy xàjjalikoo ñoo ëpp te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne benn kuréel rek moo ciy dem àjjana benn kuréel ñu ne ko ban la mu ne man ak ñi ma àndal kon fexe ba bokk ci ñooñu nag mooy la am solo te bañ a bokk ci riir ñi ndax loo mën a dégg ci këruk àddina ak lu ñu la mën a wax lu mu mën a doon su dul alquran du hadis du waxi mag ñii mu wér cëng ñu jële ko ci alquran ay neen la ak i nax ay neen rek la ak i nax ndax waxi sunu borom subhanahu wa taala dara mënu koo kawe wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni dara mënu koo kawe binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma tey nag jaamu sunu borom subhanahu wa taala ku dara doon dàq di la dàq ba nga jub barab boo xam ne soo fa duggul doo mucc xel wu ne danga ko daw ngir mën a tàbbi ca pax mooma kon nag ni yàlla binde faatu ak ni mu demee nga xam ne day bette wér du tee faatu wéradi du tee faatu ndaw du tee faatu mag du tax a faatu yàlla moo bind jamono ja doomu aadama war a tàggoo ak ruuxam te su agsee kenn mënu ci dara kon loolu mat a sàmmoon ñu war a gën a góorgóorlu ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala rafetal suñuy diggante fexe ba suñuy xaq ci suñuy diggante néew lool ñuy baloonte xaq di ko jéggulante te sax ci jaam yàlla te xam ne Cheikhul Khadim mii may joxe misaal ci moom doy na ci rek benn wax gis nga démb muy guddi gi weesu bi mu génnee àddina ba ñu jële ko njaareem andi ko Tuubaa di ko waajal ba waxtu yu jot Sëriñ Mbàkke Buso ma nga xam ne moom la waxoon ne na ko taxawu mu ànd ak leen ci njabootam bokk na ci Sëriñ Basiru ak ñeneen Sëriñ Mbàkke Buso dafa wax ne waxtu julli jot na muy fajar nañu ko teg ne ba def ndigal sunu borom ba noppi ndax jëmm ji ni waajal bëgg koo denc tey waxoon na ma ne lu ngeen nekk su waxtu wi dikkee na ngeen ko bàyyi ba noppi te nag waxtu wi jot na loolu rek doy na misaal kon lu la waaye mën a wax ak lu mu mën a doon lu ne na nga ko jàppee ndax li sunu borom waxoon du dañ te du fi jóg yal na nu yàlla jégal yal na nu yërëm yal na nu teg ala siraatil mustaqim amin يقيني للجنات ما ليس يرمد